waaw Oustaz. waaw. Oustaz bi lay introduire dafa am loo xamante ni dañ ko wax ci njaboot yi. ak problème yi ñuy am. damay laaj ndax dafa am loo xamante ni moom la ñu wax assegno unico. maanaam loolu nag réew mi moom moo koy dimbalee njaboot yi. ndax dafa am ay jamono xeetu ndimbal yëpp ñu dajale ko def ko benn di ko wax assegno unico. te loolu moo indi ay problème yu bëree bëri ci njaboot yi. loolu lu muy tekki. waaw maanaam ndimbal la rek ndimbal loo xamante ni gouvernement bi moo koy jox njaboot yi. maanaam dëppale ko ci seen koom-koom bi ñu am. dañuy gis ne que maanaam ku am koom-koom ba nangam ma des na laa dimbalee nangam bu sa doom amee juddoo ba am ñaar fukki at ak benn. wala moom fukki at ak juróom-ñett tàmbalee liggéey. bu liggéey ba ñaar fukki at ak benn. loi bi wax ni nag maanaam dañ koo war a séddoo ku nekk am 50%. loi bi moom la wax dañuy ku góor gi mën na am 50%. ku jigéen gi mën na am 50%. ñoom ñaar bu ñu juboo ci ni góor gi moo jël 100% yi góor gi jël 100% yi bu ñu juboo ci jigéen ji jël 100% yi jigéen ji jël 100% yi. mais lu ci bëree bëri loo xamante ni lu ci bëree bëri dañu gis ni góor ñi dañ koy jël féetewoo ko. te loolu moo doon ndimbal yoo xam dafa doon dem ci njaboot yi. mu am nag ay jafe-jafe ba jigéen ñi am ci ay coow ci biir kër yi. ndax dañu gis ni que ñoom liñ ci waroon am borom kër yi joxuñu leen ko. ak it defuñu ko fi nga xamante ne fa lañ ko war def maanaam di jàppale njaboot bi. maanaam di ci def yeneen yitte. beneen bi mooy ñi nga xamante ni li sëñ bi waxoon sànq ki nga xamante ni dafa dem ci commune bi mu am mariage. bëgg a indi ñaareelu soxnaam. wala mu bëgg a def yëfi ndóoyeen wala yëfi ñangeen ba mu jaral ko mu dem def certificat de divorce yóbbu ko ci commune ba ba wane ni moom jabaram jële saytuñu ndax am na lu mu bëgg a def ci beneen jabar bi loolu lu ci gën a wax sëy boobu continué na wala sëy boobu continué wu. D'accord, merci beaucoup. C'est bon. Alors sinon mais ci assegno unico bi dama bëggoon Cheikh que l'on précise une chose. Assegno unico bi effectivement su fekkente ne ku góor ki day liggéey ku jigéen ki di liggéey yoon nee na ku nekk mun nga am 50% mu jëm ci yow. mais su fekkente ne ku góor ki kese mooy liggéey. jigéen bi liggéeyul. ku góor ki moom mooy def demande bi nu jox ko 100% yëpp assegno unico bi nag pour dimbali njaboot gi la. ñu xam ne pour njaboot dimbali njaboot gi la parce que su fekkente ne sa koom-koom yaa ngi liggéey par exemple ngay gagner 1500 euros par mois am nga ñaari doom am soxna nu gis ne 1500 euros yooyu mënulaa jàppale ba nga xamee ne di nga mun a lijjanti mbiru njaboot gi yépp su fekkente ne say njaboot ñu ngi fii nu ne kat nan ko jàppalee xale bu nekk nu jox ko nangam pour mu mun a def njaboot gi pour mu mun a téye njaboot gi téye bi ci war donc ki liggéeyul tubaab bi du la jox sa assegno unico mais su fekkente ne ku jigéen kaa ngi liggéey jëkkëram a ngi liggéey mun nañu d'accord ci seen biir mu ne ko ah yow defal demande bi yépp a ñëw ci yow su ñëwee nu xool nun koy defee mais su fekkente ne ndaw si liggéeyul tubaab bi du ko jox assegno unico non. Alhamdulillah. waaw am naa fi ñaar de. dafa am beneen. a ci ñëwal. kon jox oustaz mu tontu laaj waaw. bismillahi rahmaani rahim. subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. laaj bi njëkk a ñëw mooy soxna si daa wax ne dafa am jëkkër yooyu dañuy retraité daal di retraité ci lépp dañuy retraité daal di retraité ci lépp maanaam liggéeyatuñu nangootuñoo joxe dépense liggéeyatuñu xëy na nangootuñoo fay luyaas lislaam ci wàllu liggéey
du teggil góor li ko war li feeg warul ci jaat lislaam du teggil góor li ko war li feeg warul ci jaat xase war ci jaat nag lam ko tegoon lépp teggi na ko waaye li feeg warul ci jaat màggat ak layak lu mën a def rek yëf yaa ngi koy xaar kon nag retraité daal di retraité ci lépp ëpp naa def laaj bi sëñ Jang di laaj moom defe naa juróom benn at yii musuma fee ñëw te laaj bi ñëwul ca taabal ya laaj bi bu ko defee nun nin koy tontoo ak yéen ni ngeen koy dunde léeg-léeg du nekk benn léeg-léeg niñ lay joxe laaj bi ci Kulanianu du bokk ak nañ la ko joxe ca Brescia léeg-léeg nañ la ko joxe ca Mantova du bokk ak nañ la ko joxe ca Vigo waaye benn bi képp ndax biñ koy introduire ñoom ñaar dañoo wax ne dañ koy dimbalee njaboot gi ginnaaw dañ koy dimbalee njaboot gi ñaar leen séq loola mënoon naa yem ci biir néeg ba ñoom ñaar képp ñu régler ko waxtaane ko seet nuñ koy def ko gis nga xaalis li feeg mi ngi lay mag xaalis li feeg mi ngi lay mag doo ci def mukk li nga ci bëgg a def boo ko magee nag xaalis boo ko magee loola neex def ko waaye bu la xaalis magee nekk sa grand frère maas ko xaalis nekk sa grand frère moo la yilif moo la yónni mais boo nekkee grand frère am nag yu mel nii du la booleeg nogay yu mel nii du booleeg nogay ak móor xujja kon waxtaanu biir néeg la waaw loo ko may rek dañ naan kii sañ na koo jël ndaxte wax nga dëgg kii sañ na koo jël ndaxte ba tey wax nga dëgg waaw ginnaaw kii daa am lu koy jox mu yor ko ñu dem bay 50 ñu dem ba mën koo jox kii 100 kii mën koo jox dangam kon su boobaa waxtaan moo koy tax a jag dégg nga ñaar ku leen dul yërëm doo leen dimbale sëriñ ak jigéen kii nee na dafa takk jabar bàyyi maanaam dafa takk jabar waxoon ne kenn ci lay yem ku dem sax signé na ko waaye di defi pexe nag pour takkum ñaareel parce que loolu góor gu ko def da ngaa wor ginnaaw yaa ne benn ngay takk yemal ci benn boo ko weesoo da ngaa wor boo ko lalee ci leneen yaa ngi lal ay pexe te sunu borom nee na wala takudil xaynina qasima góor daal bu taxawee fu muy takke jabar ñu ne ko signeel na signé 4 téyam ci benn waaye boo signé benn ba na bëgg koo romb ñun de suñu looy réew moom nam ci def xam ngeen ko boo xasee ne benn ba baa ngay faatu benn rek mënoo koo dindi te yàlla ni mu bindee góor mën naa yor ñeent de waaye neel ñeent yemal ci benn amoo problème boo demoon ba adduna bëgg tukki nga nag nga bëgg a ñaareel yaa xam nooy def doo ci tappalante def yëf loolu kan mooy la xew Dakar ci loolu ñu tuddee
teg ko suuf Dakar a ngay bëgg a xar ndax teg ko suuf laaj bu mel noonu de mu ngoog xamoon naa ko xamoon naa ne dana ñëw kon ku copte benn femme yemal ci benn ku ne ñeent bu la neexee yem ci benn bu la neexee dem ci ñaar su fekkee dëppoo nga ceeg nogoy kii nee na ndax jabar mën naa dugal jëkkëram aljanna waaw ndax jëkkër te mën naa dugal jabaram aljanna waaw ku ci ne mën ngaa dugal sa morom aljanna noo ko fay dugale ci jëf yu baax la nit di dugge aljanna jëf yu baax boo amee jabar joo xam ne musta yëkkate sa siditu jë musulaa xeebal li nga am musulaa wax te ko wax ci suuf jëkkër jooju ni ko jabar di def loolu mi ngi ko teg ci yoonu aljanna waaye bu ñu defee nag aljanna la ñu ubbi ñu nogay taxaw ne ana Mor Xuja ñëwal dugg déedéet du loolu de aljanna ka la fay dugal da lay teg ci yoon woo xam ne ku ko wàccu dem fa loolu nag jabar mën na ko def jëkkër mën na ko def jabar waaw kii nee na dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo sàggane seen jëkkër mu am jëkkër yoo xam ne dañoo sàggane seen jabar bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi ay juróom-ñaar fukk lañu waaye daf caa bokk bàkkaaru daw dépense daf caa bokk maanaam am sa jabar te bu laajee dépense nga ne yoruma te boo ko lebee doo ko fay ci bàkkaar yi la bokk waaye bokk na ci bàkkaar yi jabar joo xam ne àq ya ko war ci jëkkëram taxawewu ko ndax dégg ngeen alxuraan di wax ba àgg ci duma ko seen réew yi xam naa ko fi firi baatu duma jigéen moom bu subaa ñu parce que baatu duma bi ko alxuraan waxee na ko yonent bi firee du ay duma maas takk nga sa jabar doxal ngeen ba mu yàgg muy génne tànku bukki walla muy wàññi war-waram ya sunu borom li mu wax mooy fa'izuhunna mooy waxtaanal ak moom waxtaan wu niroog waaraate fii 4 mois waxtaan wu niroog waaraate luy niroog waaraate mooy guddi la waxtaan wi am yéen ñaar dong koy séq boo xëyee doo ko nettali lu lay waxtaan wi nga commencé di ko jëy waaw man yow laa am yooyu sama amoore su ma la amutoon nangam gis nga waxtaan bu yàggee li nga koy tere dana ko bàyyi xanaa mu ne su ko bàyyiwut demal ci beneen étape mooy étape bu mere ko waaye mere mi nag fil madaaji na yem ci lal bi te loolu nag ba tey loolu yombut góor mere sa jabar bu bët setee mel ni du woon yow bu guddee nga mer kon merum lal mooy bul joxe ay waaw bu guddee sa xaftaan ba nga amoon ca màggalu Tuubaa ga nga sol ko waaw bolok waaw mooy bolok mooy bolok bi bu reeree ba noppi rek nga dugg ci su bët su bët setee mel ni du woon yow am na jigéen ñoo xam ne ku jaar ak ñoom fii li ngay tere ñu bàyyi ko waaw muy ñaar
su fekkee nag lee jëriñut lii jëriñut maas sunu borom mu ne nag bu guddee nag socc bi nga yendoo soccoo moom ngay jël bàyyi ko ba mu simmeeku bëgg tëdd nga ne ko socc ba bàcc ne ko waaye danga mënta nekk nit socc laa wax de sunu borom nee na boo ne ko bàcc mu ne dootuma ko defati mu ne tegal socc ba bul dóoraat lu tax ngay fab socc baa nga ko bàcc mooy jigéen njoowaar ñeenti weer mu ne këj nga mere ko ñeenti weer mu ne këj at mu manqué ñeenti weer sunu borom nee na du ndaw si moo la mere dafa am ay rab jinnee ko dugg jinn nag ab yar lay bañ moo tax boo na ko bàcc rek bu jinn jigéen rek mu ne bàyyi naa ko dootu ba ko defati donc sunu borom loolu la wax ci dóor de waaye jël ak liif jël ak féel jël nu ko tuddati aw yet wala kurpañ non loolu mooy moo tax bi sunu borom waxee dóor yonent bii firi moo nu ko firil mu leer nañ dóor yoo xam ne doo génne deret doo damm yax doo xëy nettali ko yooyu dóor kan moom saa yi daana am sax bu njëkk di ca kaw ga ba ñuy dëkk ca càlle léeg-léeg jigéen def jëkkër ji daal rek mu dina ndomba ga topp ko boobu nag jigéen daa jigéene boo jinee ndomba gi topp ko day yuuxu jigéen dem ca sa yaay làqu fa nooy def bàyyi rek donc lii kan moo maas li mooy dóor yi wasi ko ren ok maa ngi lay nuyu baax a baax kon man laajooyu laa fi jota noté kii moom mu ngi laajte nee na koo xam ne dafa amee bor ba gaañu mu ne mbokk yi ne nan ko baal lan la ci lislaam wax alhamdulilah kii amee ay bor gaañu mbokk yi nañ ko baal bu fekkee mbokk yi la ko ameel mën nañ ko baal bu fekkee mbokk ya la ko ameel mën nañ ko baal bu fekkee nag ameelu ko mbokk ya mënuñ ko baal kii ko mën a baal rek mooy kim ameel bor bi bu dee kenn mën na koo baal bu dee mbokk yépp la ko ameel mën nañ ko baal wa shukran ci laaj ba am solo bi am na laaj bu seen Cheikh laajoon mooy ñi nga xam ne dañuy dem def divorce ci këyit pour pexe lu nu indee seen beneen jabar lan la ci lislaam wax ci divorce boobu nu def ci jërëjëf gis nga divorce mooy fase de waaw mooy fase gis nga fase ku doon kaf sax fase nga yonent bi nee na fase dëgg ga dëgg la kaf ga dëgg la tey bu théâtre amoon ci théâtre bi yàlla tere no ngay nekk sama jabar ñu bokk di théâtre ma fase ko ci théâtre bi fase naa ko maanaam l'islam da koy jàppee benn fase kon l'islam nee na kii kaf fase na kii kafut def dëgg waxe noppi ki bëgg am jabar jum jële ji nag te fii dañuy aaye ñaari jabar nga wut certificat bu wane ne fase nga kii fii fase nga ko de boo toogee ba iddaam jeex te jubóowu leen wartu leen bokk kër bu bokk néeg waxuma lablal dafay bari na sax fase la loolu fase la bari na fi de waaw fase la de loolu fase la de man des kon man seen góor ñu ngi may bëgg a jaaxal nag yéene rek lay fase waaw man seen góor ñu ngi may bëgg a jaaxal
jabar buñ la ko mayee war ngaa mën a am ak moom waxtaan war nga soo bëggee ñaareel te ñi moo ko wax nga ñaareel te ñu wax ko waaye di falsifier ay këyit ñoom seen yooyu jëru ko boo fase nga de fase kay fase rek la tudd wasi koran kii waaw kii moom dafay nekk ak soxnaam léegi bi mu demee bu war a bëgg indi beneen soxna bi léegi dem def noonu ñu waxoon certificat de divorce léegi diggante bi mu indi beneen soxna bi suñu borom def li gën ci moom mu faatu moo waaji léegi kooku ndono mi nu muy jërëjëf kay su fekkee da doon def ay pexe pour indi jabar waaw léegi jabar jeneen ji mu def certificat de divorce pour ñu fase l'islam day xool keroog bi mu defee certificat bi ak bi mu deexee nu mu toll bu fekkee mat na 3 mois da koy jàppe ne fase na bu fekkee matu 3 mois day doon day tënj su fekkee daw naka taxoon l'islam ne na kii daw miraas danaan ko ciix jàpp ko miraas ko jox ndaw si wàllam jox ko ba si koron ci laaj ba am solo bi kii mu ngi laajte nee na koo xam ne daf fi indi njabootam ñu nekk ay gone mu nekk fi ak ñoom ak soxnaam ñu dem ba jëmmi jamono mu retraité liggéeyatul léegi mu dajale njaboot bi yëpp ak soxna si ne daf leen di yóbbu Sénégal dañuy dellu ñibbi Sénégal parce que moom liggéeyatul soxna si ne ko nag loolu mënul nekk ndax perte na nu fële te soo moytul nu perte fii léegi mu bugg a xam kan moo ci am dëgg ak lu ci lislaam wax alhamdulilah laaj la ba am solo góor gi liggéey ba mu yàgg liggéeyatut mën a njaboot gi acca ñu ñibbi moom moo nekk ci dëgg bu ndaw si ne mënumaa ñibbi ñaaree am kon toogal man ma ñibbi waaw comme mënoo ñibbi toogal man ma ñibbi léegi nag bu ñibbee moom comme fële lay gën a mën a yore boppam mu yor fa boppam am na cas bu mel noonu ci Dakar waa ji dafa nekk Dakar retraité ne day dellu ab dëkkam ñaari jabar la am kenn ka ne ko acca ñu dem kenn ka ne ko déw ma kii ne ko déw ma mun na ko wax nga dëgg léegi man nag kër gi ñu bokkoon dëkk nag dama koy jaay mu ne ko doo ko fi jaay mu ne ko kay ndax maa moom kayit yi maa moom lépp dama koy jaay daal di jaay kër ga jël ca nag lu mat avance su ñaari weer jox ko ne ko wutil foo dëkk maa ngi ñibbi moom noonu la def waaye ndaw si yàgg-yàgg day wuti fu mu dëkk rek donc ki nekk fii di liggéey ba retraité jot mu ne dama retraité kon nag maa ngi ñibbi wax na dëgg de am na sañ-sañ jabar ji ne damay toog nag mën na ne ko kon nag toogal moom dem ñibbi rek jàmm ne ñooy amul xuloo amul xeex wa shukran kii moom mu ngi laajte nee na ndax borom kër war naa julli bàyyi njabootam bu defee li alxuraan wax de du ko def ndax def ne wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha sunu waroon def ne digalal sa njaboot gi julli waaye nag wastabir alayha na nga ca dëgër digal njaboot gi julli dafa yombut xale yi sawaruñ ci seen yaay léeg-léeg du ci sawar rawatina boo amee tàntay xale yi muy jabar ju ndaw ji léegi nag alxuraan foofu dafay jàngale ne laa nasaluka risqan maanaam boo fexee ba kër gi fu julli jote ñu julli léegi te du am problème wërsëg wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narsuquka dafa moo tax borom xam-xam yi boole ko min asbaabi jilbi risq bokk na ci liy tax a am wërsëg ci kër fexe ba kër ga yëpp di julli ca waxtu wa
ca mbooloo ma kon nag akay góor dañ koo sant muy wax waa këram jóg leen ñu ànd julli wa shukran ci laaj ba am solo bi kii mu ngi laajte nee na lan mooy àtte borom kër boo xam ne day saaga. borom kër buy saaga su fekkee jabaram lay saaga àtte ba mooy jabaram fayu waaw waaw loolu parce que saaga du aqiqa aada la soo demee ci alxuraan bu waa ji ne jabaram su ma la naratee xam sama yaay lu ko lislaam wax da ngay woor 2 mois yu tegaloo mbaa nga goreel ab jaam mbaa doo jotaat sa jabar loolu la ko wax léegi moom wax ko su ma naree xam yàlla naa xam sama yaay xanaa mu ne ko damay xam sa yaay jëng waaw loolu la mooy saaga lu seen jéeri affaire sew bu doy waar la moo tax sëñ Sàmbaay bu ñu commencé am question posé question bi day tontu ba nga yëg ne sëñ Sàmb tey dafa mer mooy sa jabar bi nga ne sa jabar su ma la nar a tee xam wala bokk ak yow lal yàlla naa ko bokk ak soxna si lislaam naa yaa wax lii boo waral 2 weer door a jotaat sa jabar mbaa nga goreel ab jaam mais bu fekkee sens contraire bi la def nag saaga ko waaw man de am na waaju ko def yoo xam ne daf na jabar ji ngeen baal ma ci baat bi danaa xam sa yaay kooku ne ko baax na ndax maag sama yaay mun ñoo wujje waaw xale yam léegi nag féetool ak moom te man ma ñibbi waaw bàyyi ko fañ bokkoon dëkk dem ñibbi këram topp na si juróom-ñetti at mu të donc loolu baaxul jëkkër yuy saaga baaxul waxuma laa di saaga sa jabar yaay te yaayam di sa yaay wasu koran kii moom mu ngi laajte nee na dafa bugg a daal nga kiiwal ko fan kañ lañ war a baada salaam ak kañ lañ war a qabla salaam. laaj na laaj ba am solo xam naa ñëwoon na démb ca sama laaj woon fële ca Vigo qabla salaam ak baada salaam qabla salaam ci koy def mooy kii defar julleem te sëlmalagul baada salaam ci koy def mooy kii defar julleem bi mu sëlmalee ba noppi kii defar julleem te sëlmalagut dafa wàññi loo xam ne du farata kii sëlmal door a defar julleem dafa yokk misaal dafa doon julli gee mu julli 2 rakka war a toog taaya mu jóg taxaw te taayiwul toogut taayiwul kon daa wàññi julli gi daa manqué ab toogaay taaya ak temps wu taaya bi wala bàcce taaya yi ñetti sunna kon moom julli gi daa manqué bu jullee ba pare taaya ba war a sëlmal du sëlmal mu sujjóot siggi sujjóotaat siggi daal di taaya sëlmal bu doon julli gee nag mu julli 4 rakka daal di jógaat nag di indi beneen kon daa yokk ñu ne ko subhanallah mu àgg suuf moom day julli taaya sëlmal ba noppi daal di sujjóot 2 sujjóot pour defar parce que daa yokk ku yokk da ngay sujjóot boo sëlmalee ba pare ku wàññi fekk li nga wàññi du farata da ngay sujjóot bala ngaa sëlmal yokk ba wàññi xa wàññi yokk xa wa shukran oustaz moom fii ay problème yoo xamante ni ci borom kër yi fi nekk di liggéey ba suñu borom moom leen ñu bàyyi woon fi ay bor te comme li sëñ bi doon wax sànq xañ na waxtaan ci woon te njaboot gi ba ñu xam ko mu yor beneen soxna bu nekk Sénégal léegi moom bi muy lijjanti mbiru doonoom leeral ginnaaw këram borom këram fii mu gis ni kër gi matagul woon amoon na ay bor yu mu waroon a fay léegi mu bëgg koo fay
léegi soxna si nekk Sénégal ak ay mbokkam jàpp ni xaj na dafa am ay luubal yu mu nar fii rek waaye wërta fay bori borom kër gi. loolu ban àtte la ci am ndax bari na jamono yu muy tas fi mu nekk nii moom. jërëjëf képp ko faatu bàyyi ay bor say bokk la yàlla gàll ñu fay bor ya képp ko faatu bàyyi ay bor su fekkee alal ji nga bàyyi munta fay bor yi lislaam day tëral bare mu miiraas bi waa ji faatoo bàyyi na jabar walla ñaari jabar yaay ma ngi fi papa ma ngi fi ak doom ji yu góor ak yu jigéen nii la lislaam def naan ko naan jabar ji yéen ñaar yéenay fay 1/8 bor bi yéen jabar yi yéenay fay 1/8 bor bi daal ne yaayam yaay fay 1/6 daal ne papaam yow tam da nga fay 1/6 li des ci bor yi nag ñu séddale ko góor fay ñaari cër jigéen fay benn cër mu jeex su fekkee nag ay tappale ci nekk ak wax a jaay nekk gëmante wuñu loolu nag xam naa njaboot ga ñoo ko lijjanti rek lañ ca man buñ ko mënul nag ñu bàyyi ko noona te xam ne wa taakuluna turaasa aklan lamma wa tuhibbuna al-maala hubban jamma wa shukran soxna si nekk fii am na sañ-sañ bu fekkente ni borom këram bàyyi na fi alal ci banque bi wala fa mu doon liggéey ñu war ko jox li ñuy wax TFR maanaam boo faatoo at yi nga doon liggéey fa nga doon liggéey dafa am koom buñ lay jox soxna si nekk fii am na sañ-sañu jël bor boobu fay ca borom kër gi waaw wala déet waaw am na sañ-sañu fay ca bor boobee ak ci këy ju leer loolu sañ na ko ndax ki faatu bàyyi boromam buñ ko fayalul du dugg aljanna boromam oustaz naam nan ko leeral itam ne TFR boobu su fekkente ne jël na ko fay ci bor ba kër gi féete bor na xam ne kër gi moom dong moomu ko waaw moom ak ñi ko bokk ñoo ko bien sûr ay moom moomu kër leer na nañ alhamdulilah waaw acca bismillah Abdoulaye Dieng dafa am ko waaw bëgg oustaz waxtaanal ko ci joxaa dafa mel ni mbokk xam naa day faral di seetaan sunu émission boobu tudd alkitab ñu koy def yooru ajjuma maag Sëñ Mbàkke Sylla ak Oustaz Alioune Mbaye dafa am léeg-léeg ñi ñuy déglu dañuy dugal ci ñu wax leen benn xissa ci góor gu tuddoon Juhaa dañuy def léeg-léeg ma ne lislaam daa bëgg ñuy ree waaye bëggul ñuy jooy ak foññi ci la ñu indi nag xissa góor googu góor gi dafa yeewu woon bañ jàppe ko def li muy def léppit lu mu def rek lu reelu lay doon am na benn téere mi ngi tudd Nawaajiru Juhaa mu ni su ko nettali nit ak lu mer te réewul léegi nag góor googu mu amoon benn bés mu tëdd ak jabar ji soxla ko ci guddi gi daal di teg ko loxo jabar ji ne ko puusal ñi ngi dëkkoon jëppal boor kër ñoom maas jabar ji ne ko puusal mu jóg sol jookinam di dox ba géejawaay te safa ak jenn waay jum xam waaye ñu ne ko waaye kii di Juhaa mu ne ko aha kay foo jóge mu ne ko jëppal loo wut fii mu ne ko sama soxna moo ne naa puus boo demee ca kër ga nga laaj ko ba xam fii doy na am déet fi ma puus nii baax na wala déet loolu ëpp na bi ko ñaareel wala bokk na ci yooyu dafa am benn bis daf doon jàpp pour julli tisbaar mu raxas cër yépp ba mu des tànkub càmmoñ bi ndox ma jeex bi muy julli mu yëkkati ko waaye looy def na sa tànk bi mu ne moom bokkul ci julli gi ndax jàppul waaw
ma yem foofu. teg kon ñu dugg ci. alhamdulilah soxna Xadi doon wax. acca waaw kon jërëjëf oustaz ci tontu laaj yi jërëjëf ci indi laaj yi yëpp kon dañuy bàyyiwaat oustaz luy toll ci 20 minutes ba 30 rek mu dugg ci li nga xam ne day dal nit ñi muy stress nga xam ne da ngay gis koo xam ne day mere boppam baa ko dajal mere ko baa nga gis koo xam ne moom dafa mel ne bëggul nit ko am lu baax baa nga gis koo xam ne moom daal ni muy jukkowoo daal su fekkee ne indi na inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar day mel ne yow moom résultat boobu day mel ne moom amu ci daal loolu nag lañ bëgg oustaz mu wax ci mu dimbali nit ñi ci yooyu nga xam ne day dikkal nit ñi te bokkul ci ñoom te bokk ci liy wàññi dundu nit bokk ci liy ragloo nit di ko def yoo xam ne bokkul ci moom di yàq xolam ci yoo xamante ne bii yu bare bari ndax xam nga yéen jigéen da ngeen a sensible ndax Sëñ Tuubaa bi muy mayee soxna moom daawut léemu Sëñ Tuubaa daawut léemu nii gaa yi def buñ tegee soxna si ñuy jàng ay aaya yu nga xam Sëñ Tuubaa bu déew def danaan ana aji dem ji jekk na ñu ne waaw mu ne na ñëw bu ñëwee mu toog mu ne ana bàjjanam ne maa ngi nii mu ne ko toogal mu toog mu ne ko démb man la woon ak yow ak sa waajur ak suñu borom tey jii nag man génn naa sa yaay génn yow la ak sa borom kër ak sa borom kon suñu sas fii la alhamdulilah man maa ngi sant Yàlla ba ma feebar bu dul dal maa ngi sant Yàlla bi nga xam ne feebar boobu du ma dal stressé wu man du ma dal alhamdulilah ndax du ma seetaan vidéo bu ma koy teg du ma déglu waxtaan bu ma koy yóbbee ci feebar yu bees yi la bokk yoo xam ne ñaari nit a koy keryal boppam xam nga kuy door a am WhatsApp yañ la doon envoyé bërki démb ak daaw moom la lay envoyé yooyu nga xam ne maanaam moom day door a am WhatsApp yooyu la lay envoyé bokk na ci yooyu nit day xëy yónnee la ku ñuy rob loo ci jublu bëgg a yàq bisu waa ji gis koo xam ne day xëy yónnee la xulóob moor ko jaag bàcc gis koo xam ne da lay yónnee xulóob politiciens yi na ca réew ma et cetera danaa ko wax léeg-léeg suñ ujaaj yi bàyyi leen ñëw Makka sénégalisé Makka bàyyi leen ñëw Muna sénégalisé Muna waaye bàyyi leen ñëw Europe sénégalisé Europe kon li ngay seetaan ba tax yow doo ndékki bu ko seetaan li waa ji yëg moom ba tax mu yónnee la ko moom moo xam moom daal fexeel ba ku la tee naan ku naan kafeem bu la tee naan sa kafe si Cheikh moo ko daan jàngale ku naan kafeem bu mu la tee naan sa kafe waaye fi ne yooyu am na ñoo xam ne fi nekk nii lekk ba suur mënatuñ ko ndax amatuñ appétit ndax lan loo xam ne xamuñu leen ko dal ak fu mu leen jóge waaw naan tey daal dama stressé wu wala tey daal sama yaram mi dafa diis wala tey daal li ci ëpp nit ñee ko teg seen bopp téléphone mii nag moo ci gën a bari xam nga tey toog ak nit ba mu yàgg téléphone am sonné nga bëgg a xam kii sonné boo xoolee nii seen muy nogay saa duna mën naa tukki du dëgg su boobaa bañoon koo yurndu moo gënoon waaw nekk ci li boo xam ne bokkoo ca du ci yow laaloo ci lenn waaye yaa xayti boo xëyee ndekkil ba suur doxi sa yitte bu la nara gàllankoor nga jàng sa alxuraan wala déglu say xasida wala nangam mu féexal la yonent bi de alayhi salaatu salaam daf daan def boo ko loolu naree dikkal mu ne arix naa yaa Bilaal
Bilaal faj ñu waaw. nogay ngay wër moom nogay def na ban xam na bàyyi nogay xam naa ne nogay yi ngay wër. na nga def maa ngi sant. man nogay mais de wëruma ko moom. man maay yaay Mouhamed mi ñëwoon nekkoon ci sa daara. ndeysaan Mouhamed ko ne. wax nga dëgg. waaw mi ne woon nekk ci sa daara. yaa ngi am jàmm. maa ngi sant bu baax. bu nogay doon def nii du ma ko wax dara. waaw nogay da bàyyi day nekk na place danaa ko bàyyi fii ak 3 jours. waaw jërëjëf doomam nekkoon na sunu daara macha allah ba jël fa la mu fa jël yàlla na yàlla gën noo sàmm. amiin waaye kon nit na fexe ba programme mu addunaam bu ko dara yàq mooy lan ki xëy wax la lum la war ta wax mbaa mu yónnee la yooyu xam nga dama am sama doxal mu may doxale mooy am na ñaari nit ñoo xam ne fu ñu la wooxee guddi dañ lay tàggee waaw mais tàggeeb guddi ki nga tàggee kii mënut a jóg ci guddi gi mënu koo robi te du nelaw yaa xayte bàyyil ba bët set mi ndekkee ba noppi nga ne ko diw ko jóge na fi biig nangam nangam waaye jékki ba minuit ngay tàgge léegi ki nga ko tàgge moom du nelaw am na ko bokk tàgge du nelaw te munu ca dara yaa xayti kay yu mel noonu ku may toon penc mi bare bare dana fi xaw a jag yal na yàlla boole dimbale moo sukkuran ci laaj baam sala bi jërëjëf Oustaz xam naa it ni nga ko waxee mooy ñu ci bari loolu moo leen di stressé loo ak wéetaay gi nuy wéet toog ci kër yi duñu maanaam téléphone bi liñ ci war a mun a jëriñu mu ngi ci waaye duñu ko jëriñoo leneen li nga xam ne safaan si la nuy uti loolu moom mooy yokk stress ci biir kër yi am na mooy yokk soxna yi stress yéen góor ñi day yokk soxna yi stress yi. léegi kay soo demetee ca kër ga abonneel Ali Imran TV tey aimé partagé participer jàmm na ñooy jàmm na ñooy waaw wa shukran stress ba jeex stress bi jeex tàkk waaw abonné aimé partagé participer waaw wa shukran mu mel ne itam ci doomu aadama yi ci ni adduna tëddee fi mu toll nii dafa mel ne adduna si daa soppeeku meenum pénc te pénc mi ni mu soppi koo ñiy tàbbi ci biir pénc mépp amuñu bopp bu leen téye wala xel mu tax ñu xam lañ ca moom ak lañ ca moomut mu mel ne bari na koo xam ne sax dana la am waaye bala mu yónnee la loo xam ne moom mi la ko yónnee boo ko laajee lu mu doon du la ko wax lim ci jublu mooy am na ko rek na la ko yónnee baa yow nga am ko bu yàgg mu yónnee la ko wala mu xewoon daaw moom mu gis ko tey yónnee la ko suba xam nga loolu lépp itam bokk na ci li nga xam ne dana indi ay jafe-jafe waaye man li ma bëggoon nga tëje ko mooy dégg jullit bu góor ak jullit bu jigéen seen warugar ñoom ci ñiñ jaboote muy seeni doom ak seeni dëkkaw na ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal lan mooy seen warugar ñoom ci li nga xam ne ci lañ war a sax war cee def seen xalaat war cee def seen yitte ndax dafa mel ne Ali Imran moomu ngay wax ak lu mel ne Touba TV ak yeneen télévision yooyu ña fay def émission yu baax bu ñu defee émission bi ba pare fii ba fukki fan boo xoolee vidéo bi fi ñuy bind ñi ko seetaan dafay mel ne boo amul chance doo am 200 personnes waaye dafa mel ne njaaxum moom bu ñu ko waxee fi ñu ko jaarale moom balaa am ñaari heure 10 000 personnes seetaan ko wala 150 000 personnes loolu it jàngoro la joo xam ne dafa nekk nit ñi Oustaz. waaw ñun xam nañ ci dara ndax ab seen lañ yor xam nañ ci dara ab seen lañ yor boo xam ne da nga waxtaan ba noppi doo am 200 vues kee wax ju jooyu am 200 000 vues loolu nag seytaane moo koy xoromale lim am seytaane moo koy xoromale lim am ko defee
bu waayu waxee lu baaxut kee bañ ko kumpa kee bañ ko kumpa kee bañ ko kumpa mooy vie yi bari waaye lii defar diine ñoom seen yooyu nag moom vie yi du bari xam naa moo tax sunu borom ne waxul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu liggéey leen rek man bu ma ko viyee danaa wax yonent mu vie ko bu ko viyee mu wax al mu'minu ñëpp ñu vie ko vie yooyu nag xam naa mooy ëpp vie sunu gaa yi nga xam ne mooy nekk ci YouTube yàlla ñu yàlla boole dimbali. kon jërëjëf oustaz kon daa mel ne waxtaan yi moom ñi laaj dégg nañ laaj yi laaj ñi laaju dit am nañu gis seen bopp ci biir laaj yi kon mi ngi lay ñaanal suñu borom tànk yi nga fi jëwee ak tànk yi ngay delloo yépp def ko ay yiw ñaan suñu borom bi dara tawut mu guddal sa fan te wéral say cër di nuyu sëñ Laasana mais doogaal si ak sëñ Modou Diame léegi nga xam ne moom it léegi laaj si ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare kon soxna Xadi soo amee ñaari kàddu yi ngeen di jàllee rek ngir sant oustaz ngeen ñëw bu ko defee d'accord soxna ku fi nekk waaleykum salaam wa rahmatulah am ni fayam ndax ca su ko neexoon ne moom kat la ñu boole woon ak ñun gisatu ko waaye loolu defu ko ndaxte olof Njaay nee na kóllëre ginnaaw lay féete ñoo ngi ñaan nag ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak mbaaxam yàlla sàmmal ñu kóllëre bi ba buñ ko fekkee yàlla buñ rus ndaxte lii lépp liggéey soxna Jeeta la liggéey soxna Jeeta la ñoo ngi gërëm nag jigéen ñi topp ci ginnaawam ñépp bàyyiwuñ kenn ak suñu góor ñi nga xam ne ñoo ñuy góor jàppale ndaxte bu doon ne ñun jigéen ñi rek duñu dem bu doon ne ñun jigéen ñi rek duñu dem di sant itam boroom këram te bàyyiwuñu benn yoon ci lépp lu ñu ne rek ma nga ca lépp lu ñu ne rek Ceernoo nga ca waaw ndaxte bu ko neexoon itam duñu dooleel waaye wax dëgg yàlla am dañoo dooleel fu nu geestu rek gis nañ Ceerno ak njabootu Jeetaal te lii lépp wax dëgg yàlla jee ko fi jëmba doon daal ñu toppoon ci ginnaawam mu defoon loon ñu groupe boo xam ne bi soppee Oustaz Aliou Sall la ñu jiite woon ko ñun ñii léegi nag tey jii oustaz mi bu ko neexoon tey ne nag man kat jéema fi daa indi damay dagg soppe Oustaz Aliou Sall wala jigéen ñi itam ne ñun kat wax dëgg yàlla am jee moo ñu defoon soppe Oustaz Aliou Sall gisatuñu jee dañuy dagg soppe Oustaz Aliou Sall waaye wax dëgg yàlla am nan ko daa defee ba mu fi nekkee ni leen ko defee ndaxte nag bugguñu koo fekk rus ndaxte jigéen képp ku taxaw fii rek jee dina la loo xam ne lii da ngay jéem a fay waaye mënoo ko ko fay kon nag yàlla mi mën a fay daal yàlla nañu yàlla fayal jee mu tëppee ci àjjanay firdaws ak bépp jullit bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyi mun kenn ngeen baal ñu àq jërëjëf kontaan na waa kay jërëjëf soxna Khady kàddu yi am na solo te itam wax dëgg yàlla mat na ndax soxna jee moom ni nga ko waxee fu waay nekk rek war ngaa xam ne jee moom defal na la loo xam ne jar na nga wax ko kon sëñ Mass mën ngaa ñëw rek kàddu yu mujj bu ko defee oustaz def ñaan ñu doog a tëj bismillah. maa nga dellu si di jéggaluwaat ci jëlum kàddu gi parce que defe naa ñi toog ci taabal ji bu ñu toogee man yëkkati fi kàddu waruma mais dafa am ñaari affaire yoo xamante ni bëggoon naa ko wax fii leerale ko fii sànq dafa xaw a dama bëgg ba mu xaw a génn ci sama xel mooy nëgëni si daaw booru mois de mai mois de juin dama liggéey ba wàcc tëdd sama kër ñu téléphoné ma mu jóge Sénégal généralement Sénégal téléphone yu fay jóge xaalis lañ lay laaj wala wax la problème wala ordonnance wala dara ñu woo ma muy soxna mbenn xumma daal di ma woo daal di ma ni man la diw
ma ne ko diw na ngeen def naka foo may woowee mu ne ma Sénégal ma ne ko naka mbokki Sénégal mu ne alhamdulilah sëñ Massamba man la dama la woowoon pour yeggee la bataaxal bii nga xamante ni association Ali Imran moo ma ko yeggee moo ma ko wax moo ma sant ni naa la woo wax la ko muy lan mooy maanaam ñoom at bu ñot dañuy def ab conférence bu mag Sénégal buñ ko defee dañuy ut ñu ñuy tànn invité leen ca conférence ba ñu participer comme invité d'honneur wala ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee bés ba ñu ni ma sëñ Massamba bokk nga ci liste ñi nga xam ne dañuy def invité d'honneur yow ak sa waa gox Corneliano mu fa ma tëddoon di noppalu ko dama jóg toog sant yàlla sant leen yéen ñii nag te loolu il faut mu wax leen ko ngeen xam ko parce que tey bu Massamba mu xeebu muy toogee ba mu am quelque part kuy xalaat bay wax turu Massamba ba di ko yéene di ko boole ci loo xamante ni ca ma nga bàyyeekoo ci ay nitu yàlla ay nit ñoo xamante ni la ñuy def day jëm ci doomu aadama pour defar doomu aadama munuma lu dul ki ma permettre wala ñi ma permettre ma mën a egg ci loolu ba mën a am lu ni mel bu doon sama jëmm ji rek du ma ko am donc ma ne woon tey dinaa leen ko sante yéen ñii ak jigéen ñii nga xamante ni ñoo jiite association liggéey jëm kanam ba mu amee dama leen woo ñoom ci saasi ni leen man de jot naa fi bataaxal bu neex boo xamante ni ngir yàlla ak yéen seen bakkan ak liggéey bi ngeen di def ma ciy jàpp as tuut moo tax ñu def ko parce que ñoom dañuy seet ki nga xamante ni ma nga yëngatu di def loo xamante ni mi ngi jëriñ askanu Sénégal donc ma ni leen lii du pour man kese pour ñun ñëpp la donc invitation d'honneur bi pour ñoom ñëpp la mais ma am gàllankoor parce que dafa fekk sama rakk bu jigéen jóge fa indi njabootam moom it pour ñëw vacances ci même bés bi ma waroon demee Sénégal ma ne leen mënumaa ñëw joxe gànt daal di yebal la may yebal woo sama rakk bi nga xamante ni moo topp ci man oustaz Sall mi jàngal leen parce que suñu kër ak këram ba mu nekkoon jëppal benn la jàkka ji ñuy jullee jumaa ji ñuy jullee fa la sama papa daan jullee ba wàcc liggéey ma yabal sama rakk mu ànd ak délégation ñu dem ca bés ba donc maa ngi leen di sant di leen gërëm te nit buy def lu baax na ko def ngir yàlla fayum yàlla lii ñu defal tey oustaz Sall ñun du dara ñun li ñuy ñaan mooy yàlla suñu borom fayal ñu ko boppam parce que li muy def mënuñu am fayam amuñu fayam donc nit buy def nag lu baax da nga koy wax gërëm ko sant ko ci kanamu nit ñi ba muy dund pas bu dee wala bu fi nekkatu ñu ni ndeysaan ku baax la woon bu ëllëgee ñu fàtt la donc looloo waral ñu ni jëmmam ji mu jóge fu nekk wër fu nekk daaw ba mu mënul a ñëw dafa ni bàyyi leen bu fekkee ni même conférence amul ma ñëw jaar siyaare leen même bu dee 1 minute la loolu la ma wax ci téléphone far yàlla def ñu am gànt am ko wàcc ci liggéeyam sax na su wàcc ci liggéeyam ñu mujj arrêté lépp moom ñu ni ko bul sonn coono bi bëri na li ñuy def ñu def ko mais donc ñun li ñu am mooy suñu xol ak suñu yéene mais mënuñu koo fay donc table bii ñu ko jox ñun ñëpp ko joxe kenn ku nekk na jàpp ci ni bokk naa ci ña ko defar ña ko joxe loolu mooy àndandoo loolu mooy yëfi jullit li muy yéene boppam wala li mu xam ne lu baax la mën na jëriñ askanam da koy yëkkati indi bokk kook ñi nga xam ne ay mbokk jullit la parce que dañ ñun ñëpp ay mag rek lañ ñun ñëpp ay frères et sœurs lañ parce que ay jullit lañu même bu ñu xeetewul loolu moo ñu manqué boo leen gisee ñun ba léegi mënuñu am lu ñuy jëriñ ñun ñëpp ñu jëriñoo ko mooy xol boobu la ñu demeewul ensemble te buñ ko demee rek romb ñëpp malgré demeewuñ ko as tuut bi ñu am tubaab yaa ngi ñu ciy naw ba tey bëgg yiw yi nekk si ñun ñëw ci ñoom donc loolu ñun dañ ci war a def ay jàngat sama laaj nag bala may tëj benn laaj ñaari laaj yu am importance laa bëggoon ustaas yu waxtaan ci parce que semaine bi ñu génn dama dajeek ay tuut tànk yu nekk ci réew mi ni leen àdduna dafa changé jamono dafa changé il faut ngeen am ay yëngu-yëngu yu ànd ak jamono ba ngeen mën a am koom goo xamante ni bu ëllëgee dinañ ko jëriñoo ñun en tant que comité de mu nekk fii suñu réew jëriñoo ko ñu indi ay jafe-jafe yoo xam ni moo leen di gàllankoor ma ne leen tànn leen bés ngeen woo ma ne ma bés bii lañ tànn heure bii lañ tànn ñu daje waxtaan ba ñu man nag bu ma ñëwee du ma wax ñu dajee waxtaan macha allah xale yi génnee xam-xam yu bëri ci ñoom ma yéemu xamoon naa ko ci ñoom mais ma gën a yéemu ci xam-xam bi ñu am
ak li ñu bëggal seen njabootu bopp ak li ñu bëggal seen askan ak li ñu bëggal seen réew te mënuñu koo def mënuñu koo jëfe ndax lan ndax xale yu bari dañ ne dañoo am jafe-jafe ci li nga wax sànq toog waxtaan ak seeni waajur am communication ak seeni waajur bu ñu bëggee wax seen waajur du ñu déglu ba pare la ñu bëgg wala fa ñu bëgg egg seen waajur du ko sax xalaat wala di toog di ci waxtaan ak ñoom ma bëggoon oustaz nga wax ñu la nekk ci communication entre diggante doom ak ay waajuram ak la mu mën a jur ci parce que ñu bëri xamuñu ko ak la mu mën a yàq ak la mu mën a defar ak fa mu mën a eggal sa doom ak la mu mën a jëriñ sa doom jëriñ ko sa askan beneen bi jigéen ñee ko laajoon nii nga waxtaanee ñu wax ñu ñi nga xamante ne ay góor lañu te dañuy sàggane seeni jabar ak ñi nga xamante ne ay jigéen lañu te la leen war ca biir kër gi duñ ko def loolu mooy ñaari laaj yi nga xam ci laa doon bëgg jeexale di leen sant di leen gërëm di sant oustaz di sant Ibrahima Ndiaye parce que tey lu am moom moo tax mu am ndax ba mu nekkee xale lay ànd ak sama waa kër samay rak ba yàlla def ñu daje Italie donc lii am yëpp ci loxoom la jaar mu xam oustaz Sall mu jàngal leen mu indi ko fii donc maa ngi leen di sant di leen gërëm di sant jigéen ñi parce que ba jee wàññeekoo ba léegi lépp lu jee doon def ak jafe-jafe si nekk yëpp terewul ñi ngi def pour di ko dundal donc nañ leen ci jàppale ñaanal leen bu ëllëgee mu jural xale yu ndaw yii ñu fiy bàyyi loo xamante ni dina leen amal njëriñ. xel day fatoo maa ngi jéggalu bu baax ndax su ma waxee ba pare te tudduma Mass Thiam mii duma gor ndaxte lu nu man suba ba ca ngoon yàlla ak Massa ndax Mass nam ànde woon ak jeetaal ba léegi ne la àndeek ñun nam ànde woon ak jeetaal ba tey ne la àndeek man ñun fu mu geestu Mariama Ndiaye fépp fu nu teg suñu tànk bu du noonu Mass ne du noonu defe leen nii doxe leen nii waxe leen nii kon Mass ñoo ngi koy sant di ko gërëm xel nag day fattu moo taxoon ma fàtte Mass waaye Mass waruñu ko fàtte ndax Mass mooy ñun ñooy Mass lu ñu def suba ba ngoon rek Massa bu baaxee Massa jërë ngeen jëf ak sëñ Thierno mi waxoon naa ko Thierno moom macha allah macha allah. bii day laay dina leen ko ndax Thierno Sall waaw bisimilah. alhamdulilah Mass jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu ci kàddu yu tëj yàlla na borom bi yokk nu barke ñun ñëpp maa ñu dund ko barkeel maa ñu dund ba déwén te weesu ko ci biir waxtaan bi doon nañ ci wax ki yar ak communication bi war a dox digganteem ak ñi muy yar ndax ku fexe ba sa njaboot ñeme la rek waxtaan ak yow tuutal Ibrahima dafa xëy benn bis ne bàyyee maa la raw yaa abati inni qad jaani min maa lam ya'tika nu ko bàyyi maa la raw bàyyi maa la raw nag ñun léeg-léeg duñ ko nangul suñuy doom ndax dañuy jàpp ne mbir mi ku mag mooy raw ki mag te àdduna tëddiwul noonu sunu doom yi tey da ngay am sa problème téléphone ñoo la koy régler fu sa téléphone amee problème ñu régler la ko kon xam nañ ci nouvelle technologie luñ ci xamul te seen Cheikh Ahmed Tidiane day wax ne gone yi ñooy yar seen morom yi kon gone gi nekk ak ay mag te am ay xalaatam buñ ko dégloo mu doxal xalaat ya lu tee nag mag nekk ci ruqam man caa yokki xalaatam ñu dem ndax mag man naa ba cim réew loolu am na solo lool di jege xale yi di waxtaan ak ñoom wutale ni programme ñu cay dox danay wax ne sunu réew male di Sénégal
nëga ni waroon naa fekk ni ñuy jóge ñun di dem ci bitim réew waa bitim réew di ko jóge di ñëw ci nun xoolal seen réew yi ak montagne yeeg suuf yi jenglu yeeg waga jaane yeeg nangam ñun suñu suuf si sépp ne tareet ne ñaar lu ruus rek lu ñu xam fu mu dugg tey am na ci yéen ñu bare bari ñoo xam ne ñi ngi programme yooyu bu ñëwoon cëpp ak moom ca réew ma ñu may leen ak yaatu kenn ku ci nekk ñun balaa weer wi déwén mu employé lu ma téeméer nit jëm kaw xale yi mën nañu am xalaatu fi nekk nii def transport waaye fi ne sunum réew nee nañu oto bu am juróom-ñetti at dafa màggat fii mais màggatul Dakar waaw Dakar ngay gis nit kuy dawal oto boo xam ne bi oto bi moo ko mag waaye teewul buntu boobu ñu tëj ko noonu lañ tëjee buntu mbay tey sunu gone yi barki dem ñu leen wooye ne leen Espagne daa soxla ku fa ñëw liggéey ca mbay ma nu gone yi def junniy gone lañ soxla woon fukki junni ñoo taxaw bëgg a dem junniy gone ñoo taxaw lañ soxla woon fukki junniy gone ñoo taxaw bëgg a dem fukki junniy gone bu ñu bëggee dem bitim réew ku leen déglu woon xëcc leen ñoom fukki junni yooyee soxla nañu réew malheureusement donc maas loolu am solo la jege xale yi jege mag ñi jege xale yi dégloonte mën nañoo am projet yu mag a mag fii yoo xam ne la yàlla xam dana te adduna lépp nag noose dong la ah kero ba sëñ Modou Moustapha di woote jumaay Tuubaa ji daf ne ko ne na ko jox rek ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett boobu xaaj kenn daa xam nu toll waaw barki dem bi ñu ne xale yi dañuy wutal seen welo yi ay këyit lu gàtt bu fekkee nangami junni xale lañ ku ci nekk bu joxee 20 000 francs c'est des milliards loolu mën xalaat yooyu képp mooy doxalum réew xalaat yooyu képp waaye fi ne fekk sunum réew moom ña ngay pëccaxoo ña ngay aayaa bi mbang ña ngay ndagar walle réew yi dem rek nun ñuy fecc ka taasu duñ dem loolu rek la de yàlla ñu yàlla boole dimbali beneen bi ki am këram jëkkër ak jabar ku ci ne war naa taxawaayu kii du ma gàddu àqam ku am sa jabar seetaan ku yaa ngi gàddu àqam ku am sa jëkkër seetaan ku yaa ngi gàddu àqam ndax dañ leen a boole ay àq devoir ak droit ak devoir ku ci nekk lii say droit boo ko taxawee mooy devoir mooy droit yi ñee say devoir mooy droit yi kii rek mu jeex tak kenn ku ci nekk la la war ci sa morom nga def ko rek jàmm ni ñooy yàlla ñu yàlla boole dimbali hada billahi tawfiq rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab allahumma ishfi mardana wa qdi hawajana warham mawtana اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجعل نسياتهم اللهم أكرم نزلهم واسع مدخلهم أسكن وسط الجنان إن جاء سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصل على محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يعني يالا defar seeni mbir defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara amin mu cagam baax na jërëjëf oustaz kon baax na bismillah jërëjëf amin wa yaakum jeng jërëjëf am na solo yow nu tuddati Malick Diop